94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem koy tafal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne dañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal campagne yi jeex na wërë wa nag dem na këng voilà suba daal lépp dina leer waaye nag ñu ñëw ci Bougane mii nga xam ne moom ñuulul weexul Bougane intérêt amul fii ci Sénégal bu fekkee ñoom Ousmane Sonko moom yàgg ngeen a dégg ay discours am fii intérêt amu fi dañuy jël li nga xam ne moom la réew mi moom ñu teg ko ci yoon voilà kon nag loolu yaakaar naa ku ko dégg nga ko te Ousmane du n'importe voilà Diomaye tamit du n'importe qui voilà léegi da ngay ñuul wala nga weex deuxième tour kenn ñaanu ko fi yàlla premier tour la ñuy wax deuxième tour kenn bëggu ko voilà calcul yooyu ngeen di def noonu moom ngeen di def waaye jëru ko deuxième tour kenn bëggu ko fi parce que réew mi yaakaar naa ne bu ñëpp génnee dem wote yi yaakaar naa ne balay ngoon ñu xam ba xam fan la mbir mi di mujje waaye di calculer ay deuxième tour ak yooyu noonu loolu mooy ñuuloo weexoo dangaa war a ñuul wala nga weex voilà c'est que dafa am loo xam ne ni yaakaar naa ni nit ñi xam nañ ko xam nga booy incarner dara day fekk mu nekk ci yow beneen bi ci des tamit moo di yow bu doon yàgg Pape Djibril Fall la yaakaar naa ne Pape Djibril Fall la gaa yëpp di àndal parce que tamit wax dëgg yàlla li ngay incarner nekkul ci yow voilà loolu nag waxuma ko sénégalais yi ñoo ko wax man damay jottali li sénégalais yi wax maanaam yow li ngay incarner nekkul ci yow nit dëgg wala leader dëgg daa war a ñuul wala mu weex dafa war a taxaw foo xam ne ni kii bu waxee dana xam ne kii leader la voilà ay deuxième tour kenn bëgg ko fi am na ñoo xam ne nag dañ koy xalaat am na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye nag élection yi ñu gis nii bu fekkee jaar na ci yoon nit ñi dem génn dem wote ji premier tour lay doon doo egg deuxième tour nag yéen bu ngeen koy waxee yéen ñi ngeen jàpp ne maanaam seen lépp calcul la yaakaar naa ne loolu moom yéen rek la voilà nit daal da ngay ñuul wala nga weex xam nga Ousmane Sonko ak Diomaye boo gisee nit ñi di leen gën a bëgg maanaam li nekk ci ñoom dañ koy wane duñu wax fii bu subaa ñu wax fee duñu jëfee nii bu ëllëgee ñu jëfee na leen ñoom doxewul noonu te réew mi tamit noonu lañ ko bëggee voilà dañoo bëgg ba ëllëgee dirigeants yi mel ni Ousmane Sonko ak Diomaye ak ñooñu nga xam dañoo jub ñoom Abdourahmane nekk ci réew mi ñu doxal yoon di doxal ak dëgg lépp nu ñu ko wan askan wi amul dem fee wax fee jëm fële jëm fu kenn xamul loolu bëgguñu ko ci réew mi lii pétrole bee gaz bi ngay wax ni ñooñu ci nekk ñëpp ñun ñii la neex bu ñu amee ay dirigeants yu jub yu baax yu dëgër yaakaar naa ne faalewuñ ay Russie ñi fi nekk faalewuñ tamit ay Japonais wala ñeneen ak ñeneen ay naara yu kenn xamul parce que loolu dafay aju rek ci ay dirigeants yu am fit dirigeants yu bëgg seen réew dirigeants yoo xam ne xam nañ ne ressources yi suñ réew la nekk étranger yi soxla nañ ko ñu seere ko